Ahmadou Bamba mooy tur wi nga xam ne moom la ñuy wooye Cheikh Ahmadou Bamba te mu nekk tur woo xam ne man nga ne way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko duppee mu di tur woo xam ne it day delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ko ne jëkk sëriñ bi feeñ ci zaahirit Sëriñ Mor Anta Sali xamoon na wala xamaloon nan ko dana am ku ñëw bokk ci sa njaboot borom cër bu rëy rëy lay doon borom cër bu yaatoo yaatu lay doon ñooña sàkku woon it ñu jëloon turu sëriñ bi duppee leen ko te tur wi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam te moo di Ahmad xam ngeen ne Seyduna Isa ba muy wax ñooñam wax na leen ne maa ngi leen di bégal sama ginnaaw yonent buy ñëw boo xam ne turam mi ngi tudd Ahmad kon turu yonent bi la alayhi salaatu salaam waaye lañu ci jubloo waxtaane mooy jëmmi Ahmadou Bamba moo di kan ci ak xam li ci nit mën a dégg door a tàbbi ci yeneen tomb yooyu Ahmadou Bamba boo ko doon xamle da nga naan doomi Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali la Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mooy doomi Maam Balla Aïcha Maam Balla Aïcha di doomi Maam Maaram nag Sëriñ Fallu ne noonu mooy sunu Adnaan mu di askan woo xam ne jàng ak jàngale ca lañ leen xam ñii nit ñu ràññee ko ci alxuraan nit ñu ràññee ko ci diine waaye sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy baayam dafa nekkoon xaadi kon boroom xam-xam la woon mufti la woon boo xam ne daf daan atteel wuur yi la jëm ca masalay diine ya nga xam ne ñoom lay lent ci ñoom waaye mësta dëkk it nag ci pays bi buur bi di dëkk day def bu dëkkee fii mu dëkk fa ca des loolu mooy waral boo nee Pataar na kër Amadou Yàlla boo nee Sugeer na Mbakke Kajoor boo nee Ñooro na Poroxaan loolu mooy waxtu wu nekk pays bi fi buur bi nekk sëñ Mor daf koy daan nekk fa ndax xam ngeen ne sëriñu daara la yor daaraam di jàngale mu di koo xam ne it université bi gën a rëy moo ko yore woon ndax matières yu bari dañ ko daan jàng ci daaraam lu mel ni fiq lu mel ni tasawuf lu mel ni tawxiid lu mel ni arud lu mel ni bayaan lu mel ni mantiq ñu baree bari jàng ci daaraam moom moomu moo jàngal doomam ju sell ji di Cheikh Ahmadou Bamba li tax nga xam ne mooy balluwaayu xam-xam it am na ku doon tagg sëñ Touba muy sëñ Mamar Kan Dingiraay nga xam ne wax nañ ne moo jëkk a tagg sëriñ bi muy tagg sëñ Touba sëñ bi fukki at ak ñett la am ba mu koy tagg tur wi ma la wax ëndaale na ko ci waaye ëndaale na ci it baayam ci ni mu doone woon jàngalekat nekkoon balluwaayu xam-xam nekkoon naanuwaayu way mar xam-xam yi daf ko tàmbalee ci ne innal xuruuna bila thunya azimatihim fi raaxatayka maal yanqaadu maan qaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahral ulumi namiril maai mawruda wax ne kat mboolem xarnu yi di ñëw siècle yi ñëw sunu kanam yëpp seen bakkan yi nos ya yàlla nga ko teg ci ñaari téngi Ahmadou Bamba mi nga xam ne nag baayam ci boppam moo nekkoon bahrul ulum namiril maai mawruda kon danañ dégg ci ne sëñ Mor moom waxuma la amoon jotug dox ci àdduna waaye àddunaam jëpp da koo jëmale woon tërkiis ko ci jàng ak jàngale ba tax li ngay xamee loolu mooy sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu wax Ahmadou Bamba ci biir daara baayam la jànge ak nijaayam Sëriñ Mbusoobe Sàmba Tukulóor Ka mu di koo xam ne ci biir daara ji sax bi mu fi nekk ngir nga xam ne daara ju yaatu la woon te sëñ Tuubaa yi teel a dajale yooyu mi Ahmadou Bamba moom taalif na téere yoo xam ne sëñ Mor ci boppam jàngal na ko ak njabootam ci biir daara ci kon da ngay dégg ne daara jooju moom ëtt boobu moom ëttub xam-xam la woon meloka tey sëñ Mor xutbu la woon xawsu la woon ndax sëñ Tuubaa seere na ko kon Ahmadou Bamba ci wàllu woowu doomi Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne doy na ci misaal rek ñim jaboote ñëpp nekk seen way jur maam nga xam ne dañu lay wax ne la sëñ Mbàkke Anta mi di taawam kooku cër bu réy bi mu am nekk fa Njaañ waaye nga xool maam borom Saam mi nga xam ne doy na nga néer ci boo ko tuddee rek l'islam histoire mës a nettali histoire bu toll ni sa rak nga bokk ak moom way jur ba noppi mu woote nga bàyyi la nga jàppoon jox ko sa bopp loolu doy na ci ngëneel maam Thierno Birahim mi nga xam ne sëñ bee ko yar sëñ bee ko jàngal Cheikh Sidiyal Maxtaar sëriñ Afiya sëñ Balla Coro sëriñ Cheikh Coro Cheikh Massamba sëñ Mor Absa kon da lay won ne sëñ Mor moom day kilifa gu mag a mag te ak njabootam a raw ci réew mi kon jàng ak jàngale moo nekkoon mbiram bu dee ci wàllu soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso mi nga xam ne mooy way juróom it soxna jaara ab jàngalekat la soxna jaara tey doy na ci jàngalekat la mooy bu fekkoon ne Serigne Touba am na ko muy roy ci njëlbeenam soxna jaara mooy ki ko doon indiqué di ko teg ci aw yoon ndax sëñ Bachiru nee na
soxna jaara ci boppam kaanat turabbi awlaadaha bil muru'ati wa tahaara nga xam ne moom danaan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine nga xam ne wa kasira ma takki alayhim hikayat saalihin gaa yu baax yi ci seen bopp soxna jaaraa ko daan nettali sëriñ bi naan ko min bi saalihin xiyaamu layl gaa yu baax yi de lañ leen xamee woon miine leen ko mooy taxaw guddi di naafile loola la sëriñ bi teel a dégg ba waxtu wi muy taxaw di naafile moom sëriñ bi ci boppam booba dalagul jàng kon da ngay dégg ne way juróomu sell bi di soxna Jaaratulaay boobu position la am loola it mën nga koo dégg ci borom xam-xam yi bu ñu koy tagg dañuy wax ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaun suma istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun taybul kalaami wa ma bil xawli migdaara kon day mel ni soxna si julli jàng muñ ñaan yàlla rafet jikko bari kersa loolu mooy ay melo mu dund gu gàtt moom soxna jaara muy fanweeri at ak ñett ndax 1833 1866 te diggante bi fi mu feeñee jamono di Mbusoobe Jolof tàmbali liggéeyam ci Mbakke Bawal tàmbali yaru njabootam ci Xuru Mbakke wàcce ab liggéey ca Poroxaan kon da ngay wax ne moom li dund gi di gàtt gàtt maraaxilim jaar a gën a yéeme fi mu feeñee jamono mooy Jolof fi mu tàmbali liggéeyam mooy Bawal fi mu génne àdduna mooy Saalum kon xam nga ne amul jot kooku mooy way juru kii nuy waxtaane mooy Ahmadou Bamba moom it mi ngi feeñ ci atum charaa mooy 1270 bi muy ñëw lu sëñ Moussa Ka wax bala yàlla yebal si fii ama charaa booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi kon ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn xeej yi yow booba yaay seen njiit yow Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne bi mu feeñee rek dafa teel a wuute ak nit ñi aw melo teel a wuute ak nit ñi aw doxin ndax ci keppaar gi nga xam ne bi nga xam ne environnement bi nga xam ne fi la feeñee day environnement xam-xam mu di koo xam ne it nag dafa teel a adapté wu ci ñeent moom Ahmadou Bamba moom ala arba'in addamanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa niski mooy koo xam ne dafa feeñ rek jël yent teg ci kanamam mooy xam-xam muy jàng ak jàngale muy jaamu yàlla muy dëdd adduna kon day mel ni loola melo loo xam ne moom la taxawee mooy ki nga xam ne it ndax boo doon misaal tey Ahmadou Bamba takk ndeer la kon takk ndeer day am jëmm dana ñëw ci jëmm ji Ahmadou Bamba nag bu nekkee takk ndeer mooy waral nag takk ndeer bi di raas jëmm ji jëmm yi day am lu muy raas loolu mooy day raas li ñuy tuddee xel waaye day raas it li ñuy tuddee ruux mooy waral tey boo demee ba ca jeexintal ba mu andil la Abdullahi wa Xadim Rasul waaye Ahmadou Bamba moom nga xam ne dafa feeñe fii ñuy wax Mbakke Bawal la feeñe Mbakke dëkk la boo xam ne maam Maaram moo ko sanc mosu fee dëkkal fi ak njabootam waaye Mbakke gi mu feeñee it diir bu néew la fi dem ñu dem dëkk bi ñuy wax Nja te moo di Xuru Mbakke jóge fa dem Poroxaan waaye sëñ jiit na nga xam ne way juróom yi ma la wax ñoo ko jàngal muy sëñ Mor Anta Sali ko jàngal sëñ Mbusoobe Sàmba Tukulóor Ka waaye mës sa génn nag ci menn réew wala benn dëkk di jàngi xam-xam ci keneen sëriñ bi moom mi ngi géejoo ci keppaaru ay way juróom ci biir ci njàngum zahir mun mën a dégg waaye bu dee meneen njàng moom lam ca waxal boppam day dimension bu kawe bu rëy rëy kon ay way juróom ñoo ko tàggat ci ay way juróom la jànge mu nekk koo xam ne Ahmadou Bamba moo xam ne it dafa ñëw wuuteeg nit ñi ci aw doxin mooy dafay fekkoon nit ñi jëm ci àdduna jaxasoo wuur yi bëgg alal moom mu ñëw jëmmi Ahmadou Bamba ndax xam ngeen ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gara wa inni Ahmadou kon Ahmadou moomu mooy ki ñëw nag ngir tajdid yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon nga xam ne mooy sunnaam kon yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam nag ki koy def faw nga fekk liñ fi bàyyi woon nga xam lim doon te mooy li fi alayhi salaatu salaam bàyyi woon moo tax bi mu ñëwee rek Ahmadou Bamba moom moo doon wër fa jultu baynal ulama wal awliya moo doon dem ci borom xam-xam yi di xool di leen gëstu di xam di xool awliya ullahi muy wàlli yi di xool melo yooyu mooy ki ñëw ngir yeesal ndax am na naar boo xam ne tur wii la jëfandikoo dafa wax ne xawsul wara ahmadul bakki waarisu asrar al ulumi jaliyaati xafiyat man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa wa radiyatun xawiyat kon Ahmadou Bamba ahmadul bakki sax la ko wax kon mu ne Ahmadou Bamba moomu nag mooy ki nga xam ne moo waarisu asrar al ulum xam-xam yu nëbbu yi ak xam-xam yu feeñ yi moom mooy ki ko doon mooy ki nga xam ne man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa mooy ki nga xam ne moo ñëw fekk diine toll ci ràpp ak giim mu ñëw ngir yeesal ko kooku mooy Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne it
moom la suñ borom jagleel ngëneel yu rëy a rëy yoo xam ne am na ko ci doxin woowu mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee melo yooyu moo taxawaayub tajdiid yeesal sunna si yonente bi yeesalaat ngirum terbiya te terbiya ngir la moo xam ne manzilaam ci lislaam moo di al ihsaan ndax moo di tasawuf looloo tax sëriñ bi mu ñëwee am jot ndigalul yeesalaat loolee te baatub Ahmadu boobu nag nga xam ne moo di aw turam waxtu wu nekk bu daan bind da nga dégg mu di ko wax ci ay bindam da nga déggit mu di ko wax ci biir ay waxam Ahmadu Bamba it mooy ki nga xam ne moo ne woon ci keppaaru ron way juram te ñu nekk ci ron njàng ak jàngale ba teel caa ràññeeku lool ci melaw biir teel caa ràññeeku ci melaw biti mooy ki nga xam ne it xadd naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixar mooy ki nga xam ne waxtu yu muy tudd Ahmadou Bamba di waxtu ndawam ci la lamboo mboole may gaa yu baax yépp moom sëriñ bi ci it la ko naar ba wax mooy ki nga xam ne man xaaza martabatal axyaari fi zigarin xata bada fawqa abdalin wa axyaarin ci waxtu wi muy nekk Ahmadou Bamba it ci la rassemblé mboolem mele gaa yu baax ya ba dajale seen may ya ba féete gaa yi axyaar ya ca kaw loolu la sëñ Moussa Ka di wax ne maqaamaatu junay deeki booti Tayfour ci sag raw nga ko laqoon te tëxti laa foor kon Ahmadou Bamba mi ñëw nag occupé espace bi mooy yor doxin wu rëy wi nga xam ne mooy melaw wu rëy wi nga xam ne suñu borom jagle na mooy ki nga xam ne it mooy Ahmadou Bamba bi ma la wax mooy yaroo ci keppaaru way juróom mooy ki nga xam ne diiru fanweeri at Serigne Bachirou Mbacké nee na du taxawal amul lenn lu muy yittewoo amul lenn lu muy bëgg lu may ne ci ron way juróom Serigne Mor Anta Sali mooy di jàngale ak di ko taxawu way juróom Serigne Mor Anta Sali bëggoon ko wóolu woon ko doyloo woon ko ci lépp looloo taxoon mu am yéene ci moom sëñ bi ci boppam daana bind alxuraan wecci ko la mu cay amee mu di ko jox way juróom ngir di taxawul way juróom ci yenn yitte yoo xam ne dana ko am wala yenn yitte yoo xam ne way juróom dana ko bëgg Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne moonu leeral moom taxawaay bi mu am moonu waxit melo yi nga xam ne moom la doxee loola yaa ngi koy xamee ci loo xam ne ba muy yitte woo xam-xam di ko bëgg jaraloon na ko lu ne Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali bii bi ko Ahmadou Bamba mii di am nee na ca Saalum la ab dërëm lañ ko jaayee amuloon dërëm boobu waaye mbubbam la joxe Ahmadou Bamba mii mooy ki nga xam ne moom la Hasan Chérif bindaloon ñetti téeréem ya tam am matum at ca Pataar mu ñëw war a fay bor ba mu jafe lool mu ànd ak sëñ Massamba Diop Sam ànd ak maam Thierno Birahim di wër Kajoor ak Bawal di jaay ngir fay téere ba te jafe woon ba naar ba eggoon ci ne ko isa ahdazatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa kaddibi ba sëñ bi amee téere bi nag isa ahdazatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa saddiqi mooy ba mu amee ñetti dërëmam yooyee tontuwaat loola Ahmadou Bamba moomu mooy ki nga xam ne moo teel a wedam loo ñu bari ndax gis ngeen ne diiru fanweeri at yi ci roon way juróom la nekk fu way juróom teew ma nga fa ba ñuy nekk Saalum ba ñuy nekk Pataar ba ni way juróom ñëwee Mbakke Kajoor Ahmadou Bamba moomu mooy way di nekk Ahmadou Bamba nekk sëriñu daara bi nga xam ne moo wutu way juróom li nga koy xamee nit xam ne it sëñ Moor way juróom yi Ahmadou Bamba mi moo di bari nañ ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ Touba ci way juróom lañ jëkkee woon te xam-xama leen fa indi woon loolu sëñ mën nga caa tudd Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mën nga caa tudd Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Adama Gueye ñooñu ñoo jiitu woon sëriñ bi ci way juróom ndax xam-xam bu rëy bi mu amoon moo lay dëggalal ne université bu rëy bi ci sëñ Mor Anta Sali la nekkoon waaye bi mu ñëwee nag moo amee woon loolu moom jëmmi Ahmadou Bamba ba tey mooy nekk Ahmadou Bamba moom Mor Anta Sali ci atum 16 te moo di 1300 mu xëy nag taxaw Ahmadou Bamba jëm tey mi ngi wéy ndax diiru bi way juróom génnee am na at ak juróom benn weer yoo xam ne sëñ bi def na benn majaal boo xam ne dem na fi gànnaar googu it demu fa woon ngir jàngi loolu bëgg naa ñu di ko bàyyi xel sëñ bi dafa am yoo xam ne fa fi baax di umul baa laa yubin ay mbir yu yéemee ngi ci ndax booba am na yat wu sëñ bi yoroon di ko sukkootoo am na bàmmeelu comme natt ba mu nattee bàmmeel ba nopp la sëñ bi bàyyi yat wa kon loolu mbir la moo xam ne mu bàttine la mu doy waar yat woowu sëñ bee ko yoroon natt bàmmeelu ka muy natt sànniwaat yat wa yoraatu ko am lu mu doon jëli fa gànnaar xam nga digganteem ak maam As Camara ki nga xam ne mooy Ahmadou Bamba mooy teel a xam le ne yàlla moo am benn position jëkk muy def wër boobu ban position la Ahmadou Bamba taxaw Ahmadou Bamba mooy kin proposé woon na ko doon ko ne yaa ngi ci ak ñàkk yaa ngi ci coono sa way jur génn àdduna kaay taxawee fii ci wetu wuur yi ngir yow nga di leen atteel payoor yay bàyyi ko ci ñoom di tabbi ci yow dana la woomalal dana la jëriñ dégg nga tontu lam ci tontu woon qaalu li yarkan yoba bi salatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala su radiya xayral almudin wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wal ñi ba tey déggoo foofu Abdoulaye déggoo foofu nangam déggoo nang waaye Ahmadou Bamba ji ba tey mooy feeñ ñi ngi may wax ne jàngal jëm ci wuur yi loola fay fekk taxus jawaay sa tuxni kulla ma xay da nga am ay payoor yoo xam dana ñëw ci yow waaye ma ne leen yàlla doy na ma doyloo naa ko du ma ragal
mbindeef du ma yaakaar mbindeef yàlla laay ragal yàlla laay yaakaar ngir ne bu ma nekkee ci njàqare yàlla may muccal bu ma nekkee ci xéewal bëgg ko it yàlla ma koy fajal waaye nag yéen maa ngi leen di laaj fa kayfa yab'aduni xubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin bëgg poño xiitum adduna nu may yóbbee ci ma fekk ñi nga xam ne seen ëtti saytaane la ma defa dem man sëñ Tuubaa man daal in kuntu da hazanin aw kuntu sa watarin daxawtu salayna xabla ra'i wa siin loola kon wane yëngaloon na adduna ci Ahmadou Bamba ñu ne waaw Ahmadou mii doomi Mor Anta Sali ji pouvoir bu rëy bii ñu di ko won mu won ko ginnaaw xel mu gàtta ko jàpp ñii ne yéen kat yàgg nañ leen wax ne Ahmadou wérut mu tontuwaat leen qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si qadar qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safihun fi kadar ana ufawilu axwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini xoola Ahmadou yéen ne ngeen sama xel daa gàtt ku doyee di laa ndax ñàkk ragal ku dul yàlla ndée ngeen ku doyee di laa ndax ñàkk a wéer sama mbir ci ku dul yàlla waaw man nu may fekkee ku lott ci mbiram ni miskin di lotte ci mbiram may jël sama mbir di ko wékk man daal xam leen ne loolu du ma ko def Ahmadou Bamba moomu nag moo jëmbir adduna moo yëngal adduna waaye ndax doyeeti na Ahmadou Bamba xëyaat nag wane ginnaaw ca daara jooje batale sëñ Daam Abdourahmane Lo dem nag àndoon ak Cheikh Ibrahim fan la jëm jaar na Ndar ana maam askamara lu xew seen diggante jëfandikool bayit wi an nafu wa darru min arrahmani laysa min assudaani wal bidaani am na lu ko waral mooy njariñ moom néewul ci ko xees néewul ci ko ñuul mi ngi ci yàlla lor ak njariñ yàllaa ko yore position la am na lu xewaloon loola ba tax maam as ak yam yor yëpp mu jébal ku tedd ak Cheikhul Khadim mu jéggi nag dem gànnaar it ba mu fa demee wax naa la léegi yat wi dafa am lu ko fa taxoon a yóbbu lu ko fa taxoon a dem ba mu demee ba jot ci yem doon wut yëpp donnu li ñuy tudde al wirasatul al wilayatul kubra bi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yoroon Ahmadou Bamba ko donnu al wirasatul uzma fii xaqiqatul muhammadiya waaye sëñ Tuubaa nga ci fii xaqiqatil ahmadiya kon dafa donnu al wilayatul kubra bu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti donnu al wirasatul uzma ba mu donnee yoon nag ñu laltaayal ko asrarul ulum yi moo tax kii ne ko waarisu asrarul ulum jaliyatil xafiyat ba mu dajalee yooye yëpp nag moom Ahmadou Bamba nga xam ne wër boobu mat na at ak nangam mu bàyyi woon daara ji nekk ci ba mu dellusee nag la xëyaat jot ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lii kon buntu la boo xam ne moom la tàmbalee mu di Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy tudd moom la ñuy waxtaane lii njëlbeen la ci Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne moo taxawal tariqatul muridiyya Ahmadou Bamba mooy ki yeesalaat ngirum tërbiya loolu it nag ni nga koy xamee mooy nañ dem ci waxi Serigne Moussa Ka Serigne Moussa Ka moo waxoon ne ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fi Tuuba ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa la ko xamul ndax gumba gis séeréeroog jant yéem naa Serigne Touba kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk sayidil kaw nañ lañ jox Serigne Touba gi ñoon naa ne yaay wutaatu njool màkk ci defar ku koy sikki sàkka réere jagleeg si borom Touba Ahmadou Bamba moomu nag mooy ki nga xam ne moo woote ci atum ësës di 1301 di 1883 ca Mbakke Kajoor wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa am jàmmi tey ak jàmmi ëllëg sama borom xamal na ma ne maay wéeruwaay bi maay làquwaay maay ramtuwaay amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himan wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyalus bi képp koo xam ne namm na bëgg a jariñu tey ak ëllëg bëgg a jàmmi tey ak jàmmi ëllëg na ñëw jox ma boppam mooy ki woote woon loolu mooy ki nga xam ne it moom la mag ñu baax ñooñu wuy si woon nag ci wooteem bu rëy boobu nga xam ne ca la woote woon penku dagg sawu dagg wet gu nekk jóg ci kan leen jëm moo di Ahmadou Bamba mi nga xam ne tey mooy jant bi nga xam ne bi muy ñëw dafa fekk adduna ci leen dama kukk wa dahra kaana zalaaman abruhu wa ata xablahu wa ata badran sara bax dama layli salaamu sadia leen dama kukk la woon ba ku làmb daj mu ñëw nag fiq di weer wu toll ci fukki fan ak ñeent leer nañ bu fa waay toll di ko seet kooku moo di Ahmadou Bamba moom nga xam ne moo woote yoon wi nag moo tërbiya mag ñi Ahmadou Bamba moom moo dellu siwaat nag jóge ci dëkk boobu ñu tuddee Mbakke Kajoor nga xam ne fa la taxawal yoonu murit ñëw nag ci dëkk bi nga xam ne maam Maaram moo ko sancoon te fi la feeñee woon jamono mu di Mbakke Bawal nga xam ne dëkk Mbakke waxal na boppam ne li tax mu bëgg ko it fi la feeñee jamono fi la jëkk a tagge yonent bi alayhi salaatu salaam waaye fi la jëkk a gàmmoo kon dëkk la boo xam ne moom sëriñ bi ci boppam am na ci wàccuwaay bu rëy fonkeel gu rëy rëy waaye ci dëkk boobu nag fa la gisee leeru dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam Ahmadou Bamba moo sanc Daaru Salaam mooy dëkk bi mu jëkk a sanc ko ci atum wasas te moo di 1300
1306 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam Dessès la fa dem 1304 mooy Dessès 1304 la ko sanc muy Daaru Salaam muy dëkk boo xam ne bi mu ko sancee it dëkk bu wéet la waaye mu taxaw fa nag tërbiye fa uur bu baree bari ci mag ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bokk na ci ñi nga xam ne jëkk na faa amee ngërëm ca dëkk boobu di Daaru Salaam jant ngëneelam it feeñe fa Cheikh Mahamadul Moustapha Cheikh Mahamadul Fadal foofee ca Daaru Salaam it la doon ñaane boromam yow sunu borom ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayaal la fii daari salaam kon dëkk boo xam ne rabbi biha minal wara maa laa yuat yaa xayra man rabba wa xayra man waxat kon Ahmadou Bamba moomu nag mooy ki nga xam ne moo gis nag ba mu nekkee ñaari at ci Daaru Salaam Ahmadou Bamba jël Daaru Salaam boole ko ay donga rafaatale ko rakkam ju ñuy wax Cheikh Sidiyel Maxtaar muy maam Cheikh Anta Gaal mi nga xam ne noo bokk lépp ñoom ñaar ñëw nag ci dëkk bi nga xam ne moo di almahrusa di Touba Ahmadou Bamba it mooy ki nga xam ne jëkk muy ñëw ci dëkk boobu it jiitu na ñëpp raw leen ci xam-xam ba kenn ku ne nungul boppam ne Ahmadou Bamba kat gisee sut ku mel ni moom cim kem ci xam-xam ak fi mu jiitu ak raw gim raw nga xam ne la kenn ca bokkam yi doon wax ne fala taxisu bi saadatil wara karama fa kayfa yunxasu lu jël baxri bi naxar nee na muy sëñ Maam Balla Mbakke moom borom saam moo ne waaw loola dara jàpp ba nga jël sëñ Tuubaa di ko gam-gamle kenn ndax mooy ki nga xam ne da nga koy natt ci géej mbooleem ñi ci des di ay seyaan kon nag dex dee su ko gam-gamle ak géej mooy ki nga xam ne fekk na jëkk Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba mooy ki seexal mag ñii defar leen Ahmadou Bamba mooy ki jiitu woon ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jiitu woon julli ci alayhi salatu salaam Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne it mboolem gaañu baax ji teeloon nañoo gis mbiram xam ne mooy ki yàlla dénk mbir yi te mooy ki nga xam ne mooy war a atte jamono loolu moo waral nag Ahmadou Bamba moom boo xoolee ci biir mag ñi xamoon nañ ne moo jiitu ñëpp demal ci waxi sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy bi muy ñëwee ci sëñ bi Ahmadou Bamba lu mu ko wax nga xam ne kat xam na ne moom mii di Ahmadou Bamba waaye yow daal yaay Ahmadou Bamba ci melo waaye yàlla mboo Abdoulaye wa Xadim Rasul yaay ki nga xam ne yaay jiitu borom xam-xam yi déglu dam ko waxee min nii salaamun ka yaaquutin awi durar bal faaqa durran wa yaaxud wa kal xamar ila alladi Ahmadou moomee saara Abdoulaye xaadimahu cheikhi malaasi xiyaasi man xadaa watari haza siyaratuna yaa rawdatal xutaba yaa qudwatal ulama yaa malja al bashar xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun wa naylu xaafiyati daareeni yaa wasari nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan jadata diinan bila sayfin bila wala sumar yow kat Ahmadou Bamba waaye dëgg-dëgg jéggi nga daraja yaak maqaama léegi daal dëgg-dëgg Abdoulaye wa Xadim Rasul mooy yow Ahmadou Bamba yaay sama sëriñ yaay sama wéeruwaay ñëw naa fi yow ngir dala siyaare si yaa rawdatal ulama yaa rawdatal xutaba yaa xutbatal ulama mboolem gaañu baax ñi fi yow la ñuy naan see borom xam-xam yëpp yaa leen jiitu ñëw naa fi yow nag lan moo ma andi man dama laa gane si lu ma bëgg nga berndeele ma ko ngërëmul yàlla ak mucc jàmmi tey ak ëllëg yow sama wéeruwaay yaay ki jariñ sa ñooñ nag yow Ahmadou Bamba te rucc woo jees yi te koo it ab xare Ahmadou Bamba moom it nag kon moo sañ ci dëkk bii di Touba al-Mahrousa Ahmadou Bamba it mooy ki nga xam ne moom la gaañu baax ñëpp jël seen xalima jëmale ci moom te booba génnegul ndax bi mu daataan dem ci géej gi seexale na ndax uur bu njëkk ba gis nga ba mu leen doon seexale mooy waxtu wi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñoon na mu seexal ñooñu te bokkul ak Cheikh Ibrahima Fall ak ña nga xam ne wàcce woon na leen ci Daaru Salaam ñu am ngërëm waaye bi mu ñëwee Touba it sanc ko diir bu gàtt xam ngeen ne ci la seexalit mag ñi nga xam ne sëñ Dame Abdourahmane Lo Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ku uur boobu it ñooñu ñëpp moom bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñee jamono la leen wax ne leen gan gii fi ñëw de ëndaale na mboolem loolu doon sàkku tey ak ëllëg yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm naa leen kon moom bi muy nekk Ahmadou Bamba ci la jiitu ci xam-xam bi ñu koy wax Ahmadou Bamba ci la raw ci jiitu ci alquraanul karim ci la raw ci dëkkaale ak boromam subhaanahu wa taala bi ñu koy wax Ahmadou Bamba ci la sanc dëkk mu di Daaru Salaam bi ñu koy wax Ahmadou Bamba ci la sanc Touba mu di dëkkam bi ci la tërbiya mag ñi yar leen yéege leen ci suñu borom nga xam ne li ko Cheikh Ibrahima Diop almasal di wax ne fa kam muridin ila mawlaaka xat wasalu bi faydi nuurika yaa mawlal muridin kat bari na gaa ñoo xam ne egg nañ ci yàlla te ñu ngi naane ci sa leer ci sa bëbb gi nga xam ne mooy walangaan ci lañ taatan ba naan ci ba yegg ci borom bi subhanahu wa taala yow mi nga xam ne kat yaa di Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la
penkook saw dagg wut si mu ñëw nag toogee place boo xam ne tey jii bu fekkee ne ci xam-xam la jubbanti waat na li ñu fi fekkoon ci taalif bu dee ci tasawuf demal ci Masaalikul Jinaan bi muy taalif Masaalikul Jinaan Ahmadou Bamba la ndax ma ngi ko taalifi ca Mbàkke kon booba ñëwagul ci almahrusa di Tuuba waaye Masaalikul Jinaan xool ko tey ci wàllu tasawuf lan la ci sëñ Tuuba boole nee na téere la boo xam ne jariñ na kuy tàmbali ak ku jàng ba jeexal bu fekkee ne kiñaan la mbuuku tey boo jàngee tasawuf mboolem ñuy wax ci tasawuf nga xam ne sophisme fi mu egg mboolem borom xam-xam yi ni mu géejoo andeegul lu mel ni Masaalikul Jinaan ci tasawuf te bi mu koy taalif Ahmadou Bamba la tudd waaye xoolal lu mel ni Mawahibul Quddus ci wàllu tawxiid nga xam ne mboolem jàngkati tawxiid yi xam nañu ne téere la boo xam ne mënee surtout dégg maanaa mi ci nekk ci tawxiid ba mu koy taalif Ahmadou Bamba la tudd waaye xoolal nag bu dee ci yeneen fànn yi ci fiq ak nangam ak nangam yooyu yëpp Ahmadou Bamba lay nekk Ahmadou Bamba moom muy nag mooy ki borom bi subhaanahu wa taala wammat ba andi ko ci dëkk bi ñuy tuddee Tuubal Mahruusa mu daal di waxal boppam ne chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani kon kat maa ngi sant yàlla man Ahmadou Bamba ndax moo ma wommat jëlee ma andi ma ci dëkk boo xam ne lépp loo xam ne doon na ma diis doon na ma gàllankoor fii laa tàggoog moom ndax taggi nit ñi tuuti kon rek mu tabbal ma ci kaafu Iblis kon xam nga ne Ahmadou Bamba moom bari woon na ay yëf yu doon jóg ngir jëm ci di ko gàllankoor ci doxin wi nga xam ne war na caa dox ak fi mu jëm ci digganteem ak boromam mooy ki nga xam ne it moom Ahmadou Bamba moom moo sanc Touba ci ndigalul boromam subhaanahu wa taala boo demee ci xasida gi tudd Du'aawul Kabiir dane li tax Touba ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yi mooy yéene seetlu yéene gi ma ko sance waaye ndigal li ma jot ci borom bi subhaanahu wa taala nag mu jox ma ndigal ba noppi tànnal ma ko muy dëkk bi nga xam ne moo di Touba kon dalay won ne moom ba tey mboolem lu mu war a def bi mu rangoogul garaatub Xaadimu Rasuul rangoogul garaatub Abdullahi téewul ba lu mu war a jëf ci ay jëf na ko doxee na ko ci melo wu nekk jiitu ñëpp ci xam-xam nga xam ne ñi gën a bari xam-xam teeloon nañoo nangu ne sëñ Tuubaa mi moo jiitu ci xam-xam moo raw ci xam-xam waaye ñi nga xam ne it yàlla mayoon na leen ak wilaaya saxaloon lañ loolu teelan nangu wilaayatu ndax xam ngeen ne Cheikh Omar Fouti Tall kenn ëpp ko ab cër ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala wali yu kaamil la te moom xamle woon na ne kii di ñëw di Ahmadou mii mooy doon borom jamono waaye mooy ki tàpp na garaatu Xaadimu Rasuul bi nga xam ne war nañu see ñëw pour waxtaane ko ak bokk yi waaye xam ngeen ne mooy ki nga xam ne it mboolem gaa ñu baax ñi bu ñu jëlee seen xalima jëmee ko ci moom dañu la koy jàngal di la wax ku mu doon moo di kan mooy ki nga xam ne wasaakal la si xadijaa wa diinu mayitun fa ahyaa shaxsan fil amaakini maachia moom kat bi mu ñëw fekk na jëmmi diine ci boppam dee ndax mu dundal ko mu jànkoonteeg melo yu métti xoolal tey ba sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Mamar Mané Mbaye sëñ Aliou Diouf Lambaye ba nuy jaayante ak Serigne Touba waaye xoolal tey ba teen tañoor di dal ci seen kaw ak yi ca xew booba ana Serigne bi ma nga ca Touba moo di ñëw Touba xibaar ko Bamba kon booba bi muy tudd Ahmadou Bamba la ay noon di taxaw di bañ di xaj waa këram di bañ ñu topp Cheikhul Khadim ñu daan leen dañ leen di ray ak di leen gërbal waaye dégg ngeen wax jan tontu folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb ndax noo lànk kon tey jii ñun faaw dañuy dem Touba mënoonoo tee jëm fa ñuy jëm booba Ahmadou Bamba lay doon Ahmadou Bamba moom kon moo rassemblé wul lépp teel a yéem jamono nga xam ne borom xam-xam yi ëlëm na leen doomi soxna yi bàyyi nañ leen jàppoon da wuy si ko Touba mbooloo mu baree bari di fi wàcc si bu mu nekkee Daaru Salaam mbooloo mu bari di fi wàcc si te kenn ku ñëw ku nekk mu tibbal la ci lim yor jox la ko nga xam ne négul ba dem ba nekk plafonné ca Xaadimu Rasuul Abdullahi door a seexalaate wala mu door a taalif bi muy nekk Touba rek gis nga lim fi tàmbali taalif nga xam ne taalif fi miimiya raaiya nooniya madlabu shifaa yi mawaahibu xasaayid yu baree bari mu tàmbali ko jëmee ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba raw ca mboolem ñi nga xam ne doon nañ tagg jëmee ci alayhi salaatu wasalaam te loola kon dalay won ne lu mat a def ci bu dee xam-xam teel na ca géeju waxtu wu nekk nga xam ne la benn borom xam-xam doon wax ne waaw fan ngay mën a gisee koo xam ne dana nuru Sëñ Tuubaa ci lewet ci dëddu ak ragal yàlla waaye nag fan ngay gisee koo xam ne dana nuru Sëñ Tuubaa fii xaf bii xayril bariyati mooy ci roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ahmadou Bamba moom moo jógoon wax ne aw ma genn bëgg aw ma genn yitte lu mooy roy la yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy goo xam ne xaf wal qalbi wal badan lay doon dama lay roy ci sama xol waaye dama lay roy ci sama jëmm du ma wuuteeg sa wenn doxin du ma soppiku ci wenn melo ak doxin woo xam ne moom la suñu borom digaloon nga di ca jaar yow alayhi salaatu salaam man mii kat ca melo woowee rek laay jaar doxin woowu laay jaar moo tax gis nga Cheikh Ibrahima yu almashari ba muy wax ne al awliya nujum
wa shamsu Ahmadou Bamba kon Ahmadou jooju ma la doon wax yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmadou Bamba rumtal muhaala fa sallim li Ahmadou Bamba Cheikh Ibrahima Diop mi ngi ni koy leeral dana yow mi nga xam ne yaa ngi sàkk ku mel ni Ahmadou Bamba sàkk nga lu jomb kon noo war a def demal nga jébbalu ji yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmadou Bamba rumtal muhaala fa sallim li Ahmadou Bamba al awliya nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin wal bahru Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba moom ba tey mu ñëw nee na wali yi ay bidiw lañu waaye jant bi mooy Ahmadou Bamba nee na wali yi ay dex lañ ay sayaan lañ ay dex lañ waaye géej gi mooy Ahmadou Bamba mu ne kon inna shuyuuxa ayaala Ahmadou Bamba nee na sëriñ si njabootu Ahmadou Bamba la kon Ahmadou Bamba moom mu nga xam ne benn point bu ci nekk Cheikh Ibrahima Diop Almashari indi na la ko waxoon na fee ba ne fa kayfa yunsiru shakhsun nan la nit di weddee Sëñ Tuuba bu fekkee ne lambuwul xam-xam yi gën a rëy ndax mënuloo ko lamboo xam-xam yu rëy ya ak melo yu màggee moo waxit ne amul cam suy gis ci ay gëtam te lu dul ci leeruk Ahmadou Bamba lay gisee mu ne fa lay sa yasadu shakhsun in kaana baaxidu Bamba nee na Ahmadou Bamba mii ki mooy ki nga xam ne képp ku ko noonu bañ ko nee na mënuloo gis mënuloo texe mu ne nuurul marid Ahmadou Bamba leeruk murid yi leen di wommat di leen yóbbu ci seen borom bañ yeggate duñ gëlëm mooy Ahmadou Bamba waaye ñetti perlu lànk bañ a topp borom bi subhanahu wa taala sawara wa leen di lakk woow mooy Ahmadou Bamba kon mooy nuurul murid wa naarul marid Ahmadou Bamba dégg nga Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na leeruk murid yi mooy Ahmadou Bamba waaye sawaraw ñi téppéerlu bañ a toppit mooy Ahmadou Bamba mu ne man lam yuhit bi ilmin fa kayfa yunkiru Bamba ku lambawut xam-xam yi amoo ngëneel yaag yooyu biir yaag yooyu biti yi nooy weddee nooy déngate Ahmadou Bamba kon gis nga ne moom jàngal na la wax na la kan mooy Ahmadou Bamba melaw Ahmadou Bamba doxinu Ahmadou Bamba kon Serigne Touba Ahmadou Bamba moomu nga xam ne moom la ñuy wax mooy ki nga xam ne kon moo ñëw tajdiid man Ahmadou man sarral anaam bi juudihi loolu la naar ba wax nee na dëgg-dëgg nag présence su Serigne Touba nekkaayu Serigne Touba moom la adduna bépp di béggee muy Ahmadou Bamba mi ñuy wax kon Ahmadou Bamba kat mooy ki nga xam ne amul menn melo woo xam ne nit mën na koo ëndaale ci aw melo wala nit mën koo doxaale ci aw melo digganteem ak boromam mooy ki nga xam ne bu dee ci ibaada muy jaamu yàlla jiitu woon na ca ci digganteem ak boromam lu tax jiitu woon na ci digganteem ak boromam mooy ki nga xam ne ba mu feeñee jamono ci juróom-ñaari atam la fanaan ne di naafila kon raw na ci jaamu borom bi subhanahu wa taala waaye mooy koo xam ne bu dee tagg yonent bi alayhi salaam moom jiitu na ci kii di Ahmadou Bamba mbooleem lu ñu war a jëfit ci meloy gaa yu baax yi awliyaullah yëpp xaw nañ ko gis nga Cheikh Ibrahima Diop Almashari moom Cheikh Ahmadou Bamba mi mooy ki nga xam ne mboolem gaa yu baax yi la ñuy baax la ñuy doon ay ngëneel ñu ngi ci keppaaram ñu ngi ci ronam mooy ki nga xam ne bi muy nekk Ahmadou Bamba la siiw ci asamaani juróom-ñaar nee na turam moo gën a daj ci asamaani juróom-ñaar nee na mboolem pays yàlla ba boo fa demee mooy Ahmada nga xam ne sharifun shahirun fi samawati dikruhu wa fi malayil ahla wa xad kaana Ahmada kon boo demoon tey ci pays borom ba gën a kawe moo fa di Ahmada kon Ahmadou mii mooy ki nga xam ne moo dajale lépp muy ngëneeli biir yi dajale lépp muy ngëneeli biti yi yàlla dégg ko ay bóotame ki la sarane ki sa kereem muy ngëneeli mat yi nga xam ne mooy xaasinu la Cheikh Ibrahima Diop Almashari doon wax ne mooy ki nga xam ne mooy xaasinu sirrihi maanaam mbóot ya moom lañ ko dëxëj muy Ahmadou Bamba kon Ahmadou Bamba mooy ki fondement Ahmadou Bamba mooy ki ñëw war a préparer nag am ci lu mu jëm mooy ki nga xam ne remplir na wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma mu féetewoo jaamu yàlla ak wéetal ko mënoo leen maa topp lu may jaaroo leen ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jaay léppam topp ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënoo leen a am li ngeen di wut te fàggu ji loon xam-xam mu naan mbooleem géeji xam-xam yépp nga xam ne dajal na ko moo tax Cheikh Ibrahima Diop ne ne Ahmadou Bamba mooy kan mu ne Ahmadou Bamba mooy nuurun li taalibil huda mooy kiy sàkku jub mooy Ahmadou Bamba demal nga wuti ko leer gaa ngoog baxarul li man yàpp xi na daa Ahmadou Bamba mooy koo xam ne boo bëggee am ak tab demal ca moom lay sun li jumlatil ida gay ne gi ne ci digg noonam mooy Ahmadou Bamba amaaw xayra man xama nee na kooku mooy Ahmadou Bamba mi nga xam ne la waykat ba doon naan Ahmadou Bamba kenn la nga xam ne misaalum Serigne Touba mosul am ginnaaw nabi te ab xarnu duutul am ku leen ak Serigne Touba mooy ki nga xam ne Serigne Moussa Ka neen Ahmadou Bamba mooy kan mu ne la yoneen ya róojoon gaa ye booyel ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool ñu jëwriñ ko waa Touba loolu kon moo koy may Ahmadou Bamba mu jóge ca nag ñëw ci borom Touba ngir am lu muy waajal ndax sëñ Touba dafa foqati mboolem lu gaa yu baax yi doon am ana la nii maa waddahul abraaru wala setanhu li jihadil ashiraaru mboolem lu gaa yu baax yi doon wut di ko bëgg man mii la ko yàlla jox man Ahmadou Bamba kon nag demaguma nag
ca la ñuy wut nañ koy wute tabbeeguma ci miidaan bi préparation bi la rek mooy taxaw ci ne maa ngi nii xam nga tey nit bu fekkee ne dafa bëgg dañ ko war a embaucher ci benn société mu ñëw bind PVM wax nangam Ahmadou Bamba mi mooy loolu dafa ñëw présenté wu maa doon Rasulullah maa wuutu Rasulullah maa ñëw ngir tëj ji diine maa ñëw ngir dàq lëndëm mooy alxaafidul bidaati sawdaa fi abad wa rafi'u bi sunnatil bayda bil himam mooy ki ñëw mabb maasale mboolem li bidaa yëkkati sunna su Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ca kaw taxaw ñëpp di ko dégg kooka moo di Ahmadou Bamba moo wàccaay nag jëm ci borom Touba fas yéene ñëw nag takk galon yi Abdullahi wa Xadim Rasul